seen waa kër. Gaale bi kenn nekk fii. waaye yéen fan seen bopp. moom dañ ko góob quoi. góobati ngeen ko. ok léegi man nag loo may doy. gis nga gaale bi nu mel. lu bëgg nga vacciner ma gaale bi xam nga vite fait soo paree nga dem ci waañ bi raxas bool yi foofu xam nga sama tante day nalaw ci kaw te bëgg naa balaa ma wàcc lépp kii daal veli yow yaa gën a xam ne mënuma loo man sunu kër sax duma fa liggéey ba pare nga naa ma ay raxas 12. Aïcha xool ma bu ma la ko waxaat dégg nga job ko vite fait nag fa laa yam. ginnaaw raxas waaye duma raxas 12 bi de. dama bagage yaa ngi nga ci waañ bi ah vite fait rek let's go. Gaaw la. Aïcha Aïcha. man la laa def. xam nga def. et puis ancien ñàmpe bi. surtout foofu noonu ci kaw. te nga gaaw a job kër bi balaa nga yow bu fàtte douche aussi ah. lan yow mënoo bàyyi ay waxu douche man douche bi raxasuma ko de. Aïcha. nga raxas douche wala nga raxas douche. gisoo fii ku bëgg liggéey. waaw yegg si ngeen. ah waaw man casting jànk laa def. utuma si dara. déedéet waaw waaw mais da ngay kii nag da ngay défilé ma xool. défilé waaw loolu dara. da ngay défilé. défilé. yow défilé woo lu may défilé. défilé après moom dina damay défilé de. waaw. ñaw. seen day laay li laa sa loxo. xam nga ne ku ko mën a ku koy jéem bokkuñ. defaat oh. yow am nga taxawal ni yow da ngay défilé. bu ma ko waxaat de dégg nga li ma la wax. ah nga dox sama gaaru noonu mel ne militaire ok yow doo am. foog nga bàyyi fi sa numéro. loolu dara. waaw da ngay jox sa numéro quoi. job bi noonu la. ok xoolal. gi nga boo jaadee koñ bi. su ma jaadee waaw da ngay laajte kër Pape. kër Pape. kër Pape. waaw rek boo demee di nga am liggéey. neex na. danay dem. bañ a dem. xoolal jaagar rek de. ñàkk fayda nga ñàkk da ngaa baax boo rek suñuy sa nga rus weeru koor. yow di nga wër ba sonn yow doo am job booy. naka la. wala yaa ngi si jàmm. soxna si. pardon xam naa li ngay carte yow. ça va. maa ngi gis ngay xultu nii de tàng nga lu xew. waaye kii daa ñàkk fayda. xamoo ko bëgg jàng mu nuy défilé loo si digg cité bi nii. meex gi ma àndal di nangu. da nga wut liggéey quoi yow. man ok man mën naa laa jàppale quoi. gratuitement loolu du jàpp. gis nga boo defee nii tout droit. koñ bi. waaw nga jàdd premier étage mi ngi foofu noonu. ah waaw gars yi nag seen situation dafa baax macha allah ay boss lañ. boo demee foofu di nga am salaire bu mool. merci waay. non ñoo far mais à une condition quoi mën nga ma jox sa numéro rek après loolu ñu kii. waaw bàyyi rek su ma demee foofu su ma amul dinaa wër. soxna si man jéem sax nobanteeg yow sama liggéey laa def embaucheur de bonne laa dégg nga. après rek ñu déggoo ma am lu ma la tegal dugal ko fii. buñ la jël foofu. loolu ma coaché la feneen quoi fi nga gën a amee xaalis loolu problème. merci. su ma demee damay wax damay laaj. daal fii li ngay laajte rek. daal di voilà. ok. nga laajte daal veli. ok waaw. dara la. soxna si daa la veli. waaw man damay bëgg a jóob même la jabar fay ñu dàq bi naan kër gi mel nii xanaa ay jinne ko doon defar ak kër gi ni mu santee woon démb
allo Mor sa kër gi da wàcc na xoolal ba def balaat sa doom ji Ousmane tëgër ba joon na benn xale bu jigéen dugal ko ci biir kër gi ñu ngi nii ci néeg bi di def lu leen jubu di coro bàyyi sàmm ma ñàkk sa yaay jël ma samay nijaay yu may dollar lu la tee daagu la ñuy def loo jàppoon nag bu yeboo nga bàyyi ko boo amee ko bàyyi magasin ba te di loolu ko. le serpent est dans le ngunu tous les ganaar naawandoo. ay li ma gis tey man de mag ma toll ni man soqi koo bi jaaw gone yu ndaw bëgg a yàq sama koor ak koor ni mu métti xëy suba ba ngoon jot léegi koo naanu xaaral ma yokku ko yëpp. waaw booy yow daal di yow paa bi génn na mère bi génn na en plein mois Ramadan nga fi indi booy bi. bu doon léebal. Mati Ousmane. Mati. ak ma ñëw nga Ousmane. naam. ah. yow du toog di weeru koor gi. fii sa loxo. ma lay arrangé nga dérangé. ala ki nga nekkal laaw. Ousmane yaa ñàkk jom ah ana kii fi dugal mu ngi ci biir. Basi. mag bu toll yow Basi. père dama ko doon organiser rek du dara. or organiser ci or. génn ci biir rek ci biir arrêt. topp leen ma. mag bu ñàkk fayda bii la amul fulla amul fayda kilifa bu ton yoo nekk taw ci kër gi su ma demee liggéey ngay def lu bon ci kër gi. déglu ma Ousmane a nekkoon ak xale bu jigéen bi ci biir néeg bi kii léegi la ñëw dara fekk. dangay damaa woor dangay waxta yàlla tax. gis nga yow waaye defal nii ajo. paan kilifa paan parent ñàkk jom lu toll ni weeru koor yow sa yaay ngi jooy. yoo tamit koy seet si nga bokk. si biti. boo ko fi de jànk laa yow. père kii liggéey lay wut dañ ko fay kii booy bi lay seet liggéey lay wut nee na. maa ngi liggéey tey sa gémmiñ liggéey ngay wut. waaw kii moo fi ne ci kër gi man nekkuma fi waxal ak moom mooy sama mag waaye leen dinaa la ko wax bugguma jànk buy sàcc. waaw bugguma kuy jël sama alal di ko génne si biti. papa man lu ma moom du ma ko jënd. waxal ak moom yéen ñaar ñoo moom yow. soo man excuse. ci say tànk la nu jaar. sama yaay da nga koo jooyloo bu bi muy laata dee dafa silmaxa. yow booy wul tagalu sax bu la rombee nga ne xale bu jigéen la yow ñi say tànk la nu jaar li ma wér te wóor nii nga nekk ba Fane Ndiaye dem yoonam nan dem yow man man la jàmm tey da nga commencé waaye nag kontaan naa li nga def nii rek la jub dafa am solo li ma la jox rek nga fi teg de dara manqué aussi waaye ni nga commencé nii soo ko yeggalee noonu da nga koy yàq. li ma ndox mi nii la. yow daal doo bàyyi sa jikko ji ba nëgë ni yow na nga meloon ba tey noonu nga mel yow buñ la ma saan a toggal yàpp nga wàññi nga ko commencé wàññi dog yi buñ la ko toggalee ba pare ngay wàññi dog yi. tegal bëral te bul saucisson. booy fii tegal mburu bi. bëral te bul saucisson waaw. ñun da koo mburu bi. waaw ba tey bu leen neexee ba nanoo jël ci mburu. Pape doo ci wax. non yéen réew ngeen de yéen xàmmeewu leen fu mu bayee fas yéen ñu réew ngeen wóoru leen lu toll ni yow sa doom yi waroon nga leen a yar ci siraatal mustaqima woor ba ngoon boo demee ci yàlla dina la wax foo noo sàmmee woon jaboot gi de ñii du nu julli du nu woor. yow tamit nag ndogu jot na lekk rek. tegal yow yow kat da may sànni croissant bi ci kanam kii de may sënam croissant bi ay waay ñu ba noo sant mun a wele tegal. soo mënee lekkal plate bi yëpp. mère yow lan la. tegal. séeri wut seen baay kii maay magam. waaw papa lii doo ci wax. xel leen ndogul ba noppi sax man mi ma door a ndogu. julli wunu wóoru nu jàpp nu
saa yu nu jógee di meer lu leen neex la ñu def ci kër gi nag dikk naa seen bàjjan la koy réglé ba mu ne. bàjjan Mati xoolal wuy ma soo mu nee lekkal li fi nekk yëpp yow lan la yow ñun lu ñu laal lekk naan ay tegal